asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalu cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te wér ci kilifteefu sëriñ cheikh Mbacké Madina xalifa daaru xuddoos waaye di jëwriñ sëriñ Mbacké Madina ànd ak sëriñ Xaalid Mbacké xalifa borom daaru muxti sëriñ cheikh Alim Diène xalifa cheikh Issa Diène ñoo am mbégte di leen fàttali di leen yëgal waaye di leen woo ci bis bu tedd bis bu màgg muy bisub màggaluk Ceyeen Jolof bis boobu nag ren ji ñu jàpp ko le samedi 13 décembre 2025 Ceyeen Jolof di benn ci dëkk yi nga xam ne ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul def na fa juróomi at ngir liggéeyal boromam ngir barkelu waaye yeesalaat nag jéego yu tedd yooyu nga xam ne ni Cheikhul Xadim def na ko ci dëkk bu tedd boobu tax na nag at mu jot ñu koy dundal ñu ngi woo ak soññ mbooleem daaray alxuraanul karim yi nekk ci réew mi ak bitim réew ngir barkeelu nag ci junney kaamil yi nga xam ne ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul jàng na ko ci pàkk bu tedd boobu di ñaan nag daje ci ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul